salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy teewlu à travers Khass TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay comme ni ma koy defee tout le temps damay ànd ak sama càmmiñ sama xarit Ibrahima Bari teg ci Ajaratu Aji Diop sama rakk ji daal ca yokk ki nga xam ne moom moo di elu suñu càmmiñ moom it kenn du moom jaajëfal naa kullukum ab képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu ci Khass TV tout le temps damay dem seeti star bu mu ne star day dox ci li nga xamante ne nii dafa toll ci milieu bi mu nekk théâtre mbaa ngay musique ak lépp loo mënti def amal yaakaar am yaqin ne dinaa mës a dajeeg yow baat la ak tontu tey nag ki ma dalal dañ ko daan gis ci long métrage yu bëree bëri actuellement fi ñu toll ni gisaguñ ko mu nekkoon benn icône boo xam ne mi ngi woon ci daaray Kocc ñëpp xam ko kenn daawul lim daaray Kocc te daaw ko ci boole actuellement nag gars yi dañ ko gisatul ci li nga xam ne moo di milieu bi xamuñu woon ci lu mu nekk comme man dama sopp waa Khass TV dañoo sopp dañ ko wër a wër rek ba ñu ko nuus fas yéenee waxtaan ak moom muy Rapathia moom mi nga xam ne def na fi lu nekk marqué na fi empreinte am ba pare donc tey moom la ñuy waxtaanal ci théâtre carrément théâtre démb ak théâtre tey Ibrahima tey moom la ñuy séq ak ki nga xam ne moom moo di Rapathia maa ngi lay nuyu nga nuyoo ak internet yi lay seetaan ci Khass TV. waaw maa ngi lay fay Mira di nuyu ñi seetaan ñëpp ak ñi seetaan Khass TV yëpp maa ngi leen di nuyu di la sant di la gërëm da nga ma luqati nag da nga ma luqati sama waay nga yàllaa ñu boole quoi parce que mën naa ni bokkuñu ay kii mais presque ñoo bokk formation. parce que fi nga jaar presque maag ñooñu ñoo bokk fi ñu jaar kon presque ñoo bokk formation te da nga bëgg li ngay def léegi bi nga ñëw rek maa ngi waxante si ay sa yaayet ku la bëgg la nee da nga bëgg li ngay def maa ne que aar bi ku si bëgg a jëriñu si loolu laa ko expliqué bon nag maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wala ñiy seetaan Khass TV vraiment namoon naa leen daal namoon naa leen quoi. tey bu ñu bëggee xam kan mooy Rapathia lan ngay expliqué ñi lay seetaan ci internet bi. waaw Rapathia benn artiste la. tudd Babacar Niang ñu gën ko xam si Rapathia ma démarré sama art nag Saint-Louis man Saint-Louis laa juddoo fa la yaroo mais waalo laa quoi mais Ndar ak waalo benn la donc ma commencé benn troupe foofu année 89 90 si benn troupe bu ñuy wax Jaloore Pikine la nekk xam naa ni sax fàtt nañ ma benn yoon laa fa répété dem ma ñëwaat Ndakaaru ma gis benn troupe 91 ma bokk si sama koñ ñi ma bokkaloon ay ñoom Doudou Sarr ak ñoom Mamadou Kane ma yóbbul bàyyi xam nañ gis nañ si yow talent affaire yooyu ma toogaat ay jamono si laa gis tur bu Dembi Fall si laa dem 91 92 mooy itam nekk si Dembi fa laa commencé nag fële nag vraiment commencé xam aar bi nu mu demee Dembi nekkoon bu baax man ak ñoom Ox ak ñoom Gold ñoom Serigne ay extra yéen après si ngeen ñëw quoi donc ma commencé foofu di animé si kii école yi mag yi ak école primaire yi batalo Joola bi ñoo ko doon animé ay 92 93 yooyu ñoo ko doon animé ba 95 nag si laa dem daaray Kocc nag si Cheikh Tidiane Diop nag parce que lu mu mag Cheikh Tidiane Diop quoi waaw kooku nag Mbira yaa ngi indi lu doy waar kooku dafa yàgg de si boobu année boobu 88 la xama en tout cas man xam naa Marie man lañ jàllo xam na daaw di gisee boobu xam na parce que tur yi boobu rajo Ndar la woon quoi dina may dédicace falaa yam daal bàyyil noonu rek parce que ñu bari ñu may laaj mu leeral ma leen yow moom bàyyil noonu rek quoi bàyyi Rapathia bi continuer rek yow moom noo xam nga noo xam nga dama dugg si YouTube bi xool ni nga intérêt mais xam ne yow noo ko garaaw nga waaw waaw ñu ci bare bari comprendre uñ carrément tur Rapathia bi fan la jógee lan moo tax gars yu fexe yow ba sa tur vrai nëbbu Rapathia bi di dox ma ne leen amul problème dinaa ko laaj lan moo waral turu Rapathia bi ma ñu ci tuuti rek pour gars yi comprendre ce qui se passe réellement li ci biir turu Rapathia. bàyyi noonu rek ñu continuer émission bi ñun bàyyi nañu continuer parce que xam naa la yow dañ fi yàggate du baax quoi bàyyi Rapathia bi noonu rek non ni mu ñëwee si daaray Kocc moom non avant daaray Kocc la boobu Rapathia dafa yàgg boobu maa ngi Mourtani quoi maa ngi Mourtani fa laa tuddee Rapathia quoi bu ma ñëwaat Saint-Louis quoi mais Cheikh Tidiane Diop lu tax mu wax Rapathia moom dafa dégg gars yi naa ma Rapathia mu ni waa ji si film bi boo ñëwee da nga ko comme Rapathia la tudd da ngay laaj ci Rapathia quoi baa ñuy wax Babacar fekk papa ji mooy pen bi nekk sam papa foofu daal la jóge daal mais daal yàgg na daal ba nan bàyyi noonu daal nan bàyyi parce que xam naa da ngay dugal yow li ngeen si am sax kenn amu ko si noonu quoi billaay wallaay yàlla xam na ko waaw non du woon man dama nekkoon Mourtani nekkoon man dara dëkk dama nekkoon Mourtani mais may ba temps yi télé barewul rajo yi barewul ma may dédicace nag dédicace si rajo yi quoi di yónnee ay dédicace nag si laa tuddee monsieur Babacar Niang Rapathia affaire yooyu quoi fekk taay maa ngi Mourtani dama doon ñaw
dama doon ñaw ku ma doon ñaw laa ku ma doon ñaw laa yow ku ma doon ñaw laa ku ma ñaw non théâtre bi ma si duggee ñi ma xam ñëpp neen ndeketee kii da si waroon dugg parce que dama teel a nekk star exemple la bëgg quoi si ni ko Sénégal yi waxee quoi nit ñi xam ma te dugg ma ci aar quoi ndax sama ay jëfin ak samay defin quoi moo tax bu ma si duggee bettul ñu bare quoi bettul ñu bare quoi. nga nekk Daaray Kocc. waaw ku ne xam na ni Daaray Kocc Cheikh Tidiane Diop moo ko yoroon kat moo la yóbbu Daaray Kocc. waaw Daaray Kocc nag dañ fiy toog ba 95 ñoom Oxa yëpp ak ñoom Sey ñoom Gold yëpp demoon nañu ak jee as sore macha allah ndeysaan mais man xam nga lu ma xas ba ngànk rek man du ma bàyyi quoi man ba mu duggee bàyyi mais ñoom bu ñu duggee ñoom dañuy bàyyi woon quoi ba 95 maa ngi démb bi nag man maa ngi wax démb bi maa ngi dem Daaray Kocc démb bi seexal ma ni ma demal te bi ma demee Daaray Kocc 95 ma ñëw wax ko seen Cheikh Tidiane Diop ne demal si Pape Dem mu remplir say papier ma remplir samay këyit si laa bokk Daaray Kocc mais boobu nag aar bi demu woon nii dafa lu tax nga ne aar bi demewul woon dafa metti woon boobu pour nga percer da ngay jàng dinaa ñëw soo ba ngoon damay toog nii rek répétition xool gars yi répété rek bu ñu wàccee ma wàccaat booba Ndeye Mbour ñoom ñoo nga fa Tafa Diop ñoom nga fa ñoom ba ma njoon ma jiitoo barewul mais ma njoon a nga fa ay Pape Demba Ndiaye ay non ay teet yoo xam ni boo leen gisee sax da ngay tiit yow boo leen kaay répété boo toog ñoom da ngay tiit ak ñoom bàyyi lii extra xam nga ñooñu boobu demewul nii da ngay toog 1 an di répété doo jouer quoi bokkul ak léegi quoi moo tax li nga may laaj am na solo trop xam nga loo ci teg mais am na solo. d'accord oui. léegi dañuy duggaat ba tey Daaray Kocc. Cheikh Tidiane Diop nekk nit boo xamante ne nii marqué na fi empreinte ba ni mu génnee àdduna chaque jour dañ koy rendre hommage. sa relation ci bu ñuy dund naka la demee woon ak nga wax ñu tuuti ci kan mooy Cheikh Tidiane Diop. waaw kooku dama si sawar daf ñuy yar ci personnalité yaruñu si ñàkk fayda yaruñu ci toppaate non yaruñu si quoi. Cheikh da lay yaral personnalité billaay ni ngay doxee ak ni ngay nekk ci aar bi ak bañ a ñàkk jom si aar bi ak bañ a toppaate Cheikh moo ma jàng éclairiste ànd naa moom 7 ans yoo xam ni des fois am na sax voyage boo xam ni ay kii dugg ñu ànd su ma nee xam naa Cheikh rek xam naa Cheikh te sama xarit la woon sama tonton la woon mais daf ma bëggoon ma sama wax ne ma rapatia mu ne waaw mu ne ma saayira xam naa ku nekk ñëpp dañuy ànd di ñibbi génn di ñibbi ñu def mbooloo di ñibbi mun ma rapatia ma ñëw ma yaakaar ne may xaalis sax quoi ma dugg si biir mu toog mooy xool ma koy xool ba yàggar mu ma saayira te pourtant ba ma bindee la 13 laa ko gis si gént bu mu génnee àdduna ba ma bindee la 13 man bu Daaray Kocc maa ko bind jox ko Pape Demba defaraat ko ñu def ko mu neex quoi bi mu ko bindee laa ko gis Cheikh Tidiane si gént mu wax si la 13 def si lu mu siy def maanaam attends Cheikh Tidiane daf la feeñu ci moment bi nga bindee le 13 mu am lu mu la wax ci le 13. non dama ko mas romb si bureau am di ñibbi nii ñu jóge répétition ñu comme ni ñibbi nii quoi moom ngi si bureau bi ñu ñibbi di ñibbi mu woo ma ne ma rapatia kaay boobu mi ngi maa ngi koy gis mu may gis nii mu dugg si bureau bi ma yaakaar dama may xaalis sax parce que dama may paas ak yooyu temps ay paas jafe temps ay xaalis amul mu may xool nii ma koy xool ba yàgg mu ne ma saayira ma génn dem loolu rek la ma doon doyee te saayira gi ñëw na parce que bi ma ngi bindee le 13 si booba Cheikh Diagne génn àdduna bi ma bindee le 13 pare laa gis Cheikh si gént ñu toog si table man ak moom ma njoon si taabal ji ak Thierno Sidibé ak Pape Demba ak benn catholique ku ñu wax liwi ñoo toog si taabal ji see wax si li mu wax pare bind si benn picc bu rafet si laa gëj a gis Cheikh si gént gi. non metti na ma parce que ponkal la dem da nga daan ñëw rek mu la rapaccan mu naa mu ne am na lu mu bind yaa ngi sa papa ji de non man dama wax li may wax dama xam Cheikh ndax bopp bee baax moo tax ku nekk ak moom rek boo teeyee sa bopp dina baax di nga am personnalité da ngeen daan tourné ba yàgg gars yi kaf ree mu def loo xam ni gars yi dañuy ree kafandoo ree ndax yàgg mu ne waa Alain d'accord coupé ñu commencé waat billaay wallaay moo tax boo ma laajee Cheikh damay sawar wax Cheikh ku baax Cheikh mënuma jóg fajar mu ko billaay wallaay taala julli te ñaanal ma ko billaay wallaay taala mu génne àddina ba léegi saa yu ma yeewoo rek tudd naa turam ne may tuddee sama pap damay tuddee turam billaay wallaay taala ngeen nekk Daaray Kocc ngeen bari torop mais dañu dem ba gën a gis benn instant Daaray Kocc tasaaroo lu tax bi Cheikh Tidiane Diop wanee ginnaaw yéen ay doomam yi mu fi bàyyi woon ngeen waroon yor Daaray Kocc ngeen sàggane Daaray Kocc ba Daaray Kocc tasaaroo non tasaaroo wuñu jamono yi ñoo bokkul bu njëkk jamono yi trouble la woon gars yi ku nekk di répété fii dajaloo nangam mais yooyu amatul léegi donc Daaray Kocc mi ngi fi mu ne woon
mais si kàttanu yàlla daaray Kocc day ñëwaat mais comme non may ñu tuuti rek te de seetaan sa bi di xool rek Pape Demba non dajaloo moo suñu tas moo suñu tas Pape Demba maa ngi diggante moom ba léegi barki Demba la ñëw fii si koñ bi rek woo ma ñëw fekk fa ñu waxtaan lu yàgg man ak moom li nga oto mu woo ma ñu toog waxtaan boobu sama ni yaay ji mel woon si man noonu la mel si man noonu la mu bëggee noonu déggoo li mu la wax man bu ma artistes yi yëpp bàyyee ma desee Pape Demba ak ku mel na moom rek ça va très bien man nekkuma ki xëccu ay nit nii di dem nii parce que am naa ñu ma doy sëkk quoi ñu ma am na mu doy sëkk billaay walaay taala man soo gis ma dem si casting wala nangam man dama dépassé yooyu quoi billaay nga làqatu kenn gisatu la kenn xamul ci loo nekk. pourtant làqatuwuma parce que maa ngi def sama yëfu bopp di ko jaayal sama bopp di si tedd loo xam xanaa yow yaa ngi may tiital sax yaa ngi may am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci série yi ku ci mel ni Mañoon Laay maa ngi koy gis ci série yi maire bi nga xam ne moo dëkk Tëngéej tam nekk maîtresse doona Marème mi ngi woon daaray Kocc Marème Ñaa moom mi ngi ci série yi mais Rapathia gisatuñu ko yow ak Lamarana pratiquement yéen ñaar yéen a yam. waaw man ku nekk xam na ni def naa fi benn pièce boo xam ne bi may takk ñeenti diriyanke yi maa ko bind maa ko jël sama bopp di ko jaayal sama bopp am naa sama wërsëg bu nekk si kàttanu yàlla mooy long métrage bi nga wax sànq man bi gars yi bàyyi moom lay def. léegi lan moo tax yéen ténor yi maanaam yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàng théâtre am ci ay diplôme ngeen sàggane bañ jëlee fi long métrage. moom laay expliqué gis nga daaray Kocc soxna si xam lu ñu jàngal te lu ñu jàngal bu ñu ko bàyyee rek du ñuy bàyyi suñu yoon quoi gis nga long métrage boobu ngay wax man am na beneen bu may préparé temps yi boo xam ni bi may préparé temps yi boo xam ni bii maanaam long métrage la te ay clé laa koy def maa koy jaayal sama bopp di fay artistes yi defal lépp sama bopp. mais am nga budget. waaw léegi maa ngi si budget bi nag maa ngi si léemu financement bi léemu wàcc pour ma tourner te bu may tourner dama lay woo sax nga ñëw assister tournage bi nu mel da nga xool nu mel bi may defaat di ko jaay nii aussi bi may takk cadre yi maa ko defal sama bopp di ko jaay sama bopp am naa si xaas bu nekk macha allah wax dëgg yàlla gañe naa si man long métrage moom gën a série maa ngi am na série bu muy def temps yi gisoo xanaa jamono saa nga ko jeex na waaw jeex na bon donc man bëgguma woon si fu Daaray Kocc bëgguma woon si benn série Daaray Kocc laa doon xaar bisement booy boobu Baye Demba daf ma ñëw expliqué ma te ba ma commencé dëcc parce que man du ma jouer même particulier série parce que am na série yoo xam ne jarul jouer bu dëgg laa lay wax rek am na yoo xam ne baax na am na yoo xam ne baaxul am na yoo xam ne yàq sa réputation booy bi nag bu ma jëlee série bi nag ba ma xoolee convaincre na mu ba ma joué nit ñi apprécier nañu bon na ma sant si yàlla affaire boobu mais nag bàyyiwuma aar bi man aar laa gëm comme ni nga ko gëmee rek comme ni nga ko gëmee rek man xam naa lañ gëm non man xam naa lañ ko gëm mais nag bu kenn yaakaar ni Daaray Kocc dafa bàyyi. mais Daaray Kocc am na tamit benn mot boo xam ne gars yu bari dañ leen koy adressé. te Daaray Kocc dañoo ñeme sëriñ dañoo ñeme liggéeyante moo tax instant bi ñoom ñëpp kenn ku ne toog sa point te loolu loo ci mën a wax. yooyu xam nga nit ñi. xam nga yow mii sax di wax fi milieu bi nga nekk te gars yi naan da ngeen ñeme sëriñ ak da nga ñeme sëriñ gis man gëmuma loolu gëm naa nag affaire sëriñ yi sëriñ am na ñaan am na mais sëriñ bu lay dee liggéey di la liggéey ngay kii yooyu man daal gëmuma yooyu quoi gëmuma yooyu yàgg naa Daaray Kocc te macha allah maa ngi si ma jàmm maa ngi sama salaam ña feebar xëy na yàlla tax ñu feebar ku Daaray Kocc sax da ngay feebar nañu bàyyi wax yooyu quoi nañu bàyyi wax yooyu. mais xam nga gars yi moment bi foofu lañ toll da ngay wax ñu ne sëriñtu bi dafa bëri ci biir milieu bi pratiquement te Daaray Kocc tey boo fa nekkee nga nekk fa benn ténor ba àgg benn niveau bi dañ lay liggéey que soit boo feebaree da nga ci gis ku paralysé gisoon nañ fi Ndeye Khady dafa paralysé woon ba gars yi di ko ketal gisoon nañ fi Aïda Camara yàlla oyofal suuf ci kawam moom bi mu feebaree moom tamit dafa paralysé woon yooyu noonu yëpp gars yi di leen ko adressé leen waa Daaray Kocc te dañuy dem ba dafa mel ni touche boobu ñu leen di jam gars yi dañ koy gis ci seen ay éléments yi nekkoon ci yéen. man mii di waxante léeg-léeg ma dem ba yàgg ni ma yéen seen tur bi garaaw na de gars yaa ngi dee rek de. gars yaa ngi dee rek di ngeen liggéeyante man de yàlla ko yor. man gëmuma ko daal gëmuma ko sérieusement parlé. gëm naa dee léeg-léeg ma feebar de xaw ma sëriñ wala sëriñ nag waaye damay gëm ni dama feebar rek quoi vraiment damay gëm ni dama feebar rek quoi sérieusement parlé léeg-léeg ma ñu gis ni li nga xam ni moom moo di long métrage dafa amoon sens
comprendre nga est-ce que tey yow ni nga gisee série yi léegi yi nga xam ne par 5 minutes lay doon ñii 30 minutes wala 15 minutes te ñu gis ni long métrage ñaari cassette rek la daan doon premier vol ak deuxième vol bañ na ko noonu lañ ko duppee woon balaa ñu naan damaa màgget damaa yàgg ci théâtre bi nag moo tax actuellement fi nga gisee théâtre fi mu toll ñu jële fi démb indi tey loo ciy wax. non dafa am ñu ko fi jëlee mais ñun ñoo ngi démb ba léegi. ñu nekk ci démb nekk ci tey. dégg lu baax li ma la wax parce que man long métrage du ma ko bàyyi jamais au grand jamais moom laay liggéey moom laay dundee man bi passé ni long métrage la bi may defaat long métrage la parce que système bi ma si jël man mu ma gënal série man déggoo ma de am na série bi may def série bi lu ma si mënti am ma woon li muy am si long métrage bi man du ma ko am si série bi xam naa ko parce que maay bindal sama bopp maay jël sama bopp te maay gañal sama bopp xëy na série yi di nga si gañee mais li muy gañee série mënu ma téye man xam naa série bu baax lu muy doxee li may gañe série mënu ma téye man mënu ma téye liggéeyal sama bopp moom mën téye bu doon gañe série rek ma bàyyi aar bi parce que xam naa mënu ma téye du ma si dund bon long métrage bi may def nag bi nga wax noonu fi nga dugg fu am solo nit ñi dellu si waat si xel yi dañ Sénégal ñu bàyyi bu ñu kii yundoo benn affaire rek ñëpp jëm si man sama gis-gis mooy long métrage bi ñi si daan nekk ñan sa nekk ku nekk yaay xool li nga sentir nga def ko man dama maa si long métrage ku ma jël série ma série mais man si long métrage man xam naa loolu man billaay wallaay te maa ngi ci gagné quoi. bu njëkk dañ daan gis théâtre yi da daan yiw suñu yaay yi nga xam ne ñoo ci nekkoon di ci tourner ay col ko gu yiw lañ daan sol mais dañu dem ba moment bii nii fi théâtre bi toll gisatuñu comportement yu baax ci moment bii nii actuellement ak série yi nga xam ne ñu ngi daw ci télé yi loolu tamit ban jàngat nga ci am. loolu nga wax moom dëgg la quoi man yàlla xam na ni li may seetaan série sax barewul li may wax nii li may seetaan ci série sax barewul yàlla xam na ko li may seetaan série barewul. parce que awma temps bi muy daw maa ngi si yenn affaire des fois sama doom yi ñuy ñëw su ma si nam benn dama na ma xool ay séquences comprendre demal na am na série yu ma intéressé nag mais am na série yoo xam ne intéressé ma dëgg laay wax mais du ma tudd benn série am na yoo xam ne moom jaralu ma dara mais am na yoo xam ne jaral na ma des fois ma xool la quoi ma xool la mais li nga wax dëgg la yiw gi moom manqué na parce que day mel na si yenn série yi may gis dafa mel ne dañuy jël film tubaab bi indi ko fii di ko incarné olof quoi dañu ko gëmloo man si li ma gis laa wax si li ma gis te du noonu quoi mais nag lu ñu bàyyi rek bu ñu aayee kenn ku mu neex ñëw mais nit ñi xam ne li ñu seetaan lan la ak ku ñu bëgg man du ma aayee kenn du ma dinga kenn ku bëgg a def série na def série lu waaye def nit ñi nag ñoo xam ne ñu seetaan lan la c'est ça le problème. série yi nga xam ne moment bii ñi ngi daw te toj yow boo leen doon critiquer ci ban côté nga leen di critiquer mun nga bañ a citer ay tur mais tey yaa ngi gis ay failles yoo xam ne bu njëkk daawul am daawoo ko gis ci théâtre daaray Kocc daawoo ko gis ci waa Thiès ñu njëkk ñi dañu yiwoon am comportement bu beex mais tey série yi fi ñu toll nii yow tey boo leen doon critiquer lan nga leen di critiquer parce que xam nga ci am nga ci xam-xam bindkat nga ki la yar kenn dootul tudd fii i compte tuddoo ko tey boo leen di critiquer loolu leen di critiquer. non man fi may waxee mooy c'est-à-dire nañu xoolaat daal parce que mbir mi doy na waar trop quoi. ban côté la doy waar. non dafa doy waar rek dafa doy waar quoi dafa doy waar parce que film boo demee ba ñuy gën a bandi la ñuy gën a fan di lu baax li ma lay wax waxuma benn série nag ñi gën a bandi gën a sol gu kii la xale jigéen yi gën a roy ka ñuy def lu baax àddina yàqu na foofu laa bëgg a expliquer moo tax yow laa àndal quoi du ma wax benn série benn nangam nag mais nañu moytu quoi parce que xale yi ñiy roy léegi surtout xale jigéen yi ñiy roy booy seet borom pantalon yi comme dagg yi fii ak kii yem fii ñooñu la ñuy faa bàyyi ñi baax ñi bon ñiy def ñiy bind seen film ak ñiy monté li laay war a suuli nañu kii si côté boobu suñu culture ñu yëm ko indiwaat bu baax quoi ñu yëm ko dund bu baax quoi li nga wax dëggal quoi affaire doy na waar de man li ma leen di conseillé man léegi yow fi doy waar laa bëgg nga xaw fa gën a dugg xaw fa gën a laal ñoom ñi lay seetaan à travers ñu comprendre mais fi parce que tey xam nga yéen bu njëkk daawuñu gis ngeen tux cigarette bu njëkk seen ay jigéen daawuñ sol ay sol ko gu gàtt wala sol yoo xam ne tey suñu toogee dañuy gis seen ay cër comprendre nga ñu mag ñi nga xam ne ñoo ku ci mel ni seen ñu ngi koy nuyuwaale ñoom ñëpp daawuñ def loo xam ne tey boo toogee ak sa parent di seetaan yow doo rus. non tox cigarette sax daan nañ ko def mais dañ daan yeete dañ daan wax tox mii ngay tox nii dañ wane ni tox mii ngay wax tox nii tox mi baaxul dañ wax baax daan nañu tox mais dañu wane ni tox mi ngay tox mii nii baaxul wala déggoo moom mais dama lay wax benn affaire gis nga daaray Kocc ba fa jaaree ba génn boo waxee film yu bari du la saf boo amul xel tuuti film yu bari du la saf
parce que da nga xam ne lii du film ay film tubaab la du ma ni yëpp nag am na film yoo xam ne vraiment ñoo ngi joxe 5/5 ñoo ngi joxe 5/5 am na film yoo xam ne nag man du ma ko seetaan sax wax dëgg yàlla parce que man maa mel noonu man lu ma sentir du ma la xool billaahi man du ma tudd turu kenn nag ku ma tontu yaa xam parce que turu mais nag am na film yoo xam ne man sentir man du ma la seetaan samay doom nag dañuy seetaan sama soxna dañuy seetaan di xool di def lii ñëw am na aussi sama doom ni ma parce que dama boobu moom parce que samay mbokk artiste la ñu xam naa ne intéressé nit ñi jàng nañu art bi quoi sama doom ni ma yow mais yow ma ne ko naa mu ne ma Soso kii koo si faral non non Soso ak Seexuna ma ne koo si faral ma ne ko faral ma leen kenn laa si faral man seex naa la si kii laa àndal parce que xam naa ñoom ñoo ngi kii ñoom ñoo ngi si ñoom ma ne ko man faraluma Soso faraluma Seexuna saa neex laa faral bon maa ngi kaf ak ñoom parce que film boobu daan naa ko du xool parce que soleil levant la suñu mbokk artiste lañu ñooy kii am na yenn yu ma seetaan comme ñoom dama lay jox exemple rek ni bon des fois damay toog di seetaan man ak samay doom ak sama jabar loolu laa bëgg expliquer mu ne ma carrément Soso ak kii koo si faral seexu naa parce que ñun ñaar temps yi ñoo ngi ni kii ma ne ko faral ma si waaw ma ne ko faral ma si kenn saa neex laa si faral te pourtant nag dama ko doon kafa ngoon de saa neex la te pourtant saa neex si film bi booy seet di xool baax li ma lay wax moom ku nekk ci dëgg lay àndal ci série bi xam nga seetlu ngeen ko loolu seetlu leen ko ku nekk ci dëgg rek lay àndal ci rôle bu mu joué laa wax ku nekk ci dëgg lay àndal même bu demee ba sa biir xam ni papa ji moo ne ci dëgg wala doom ji moo ne ci dëgg doom ji lay àndal xam ni moo ne ci dëgg man xamal li damay di seet gars yi seet na ko wala seetlu ko affaire yooyu quoi. ñu gis ni yéen da ngeen daan def thème maanaam texte ngeen daan defee premier vol deuxième vol gars yi ñoom dañuy ñëw ak ay série yéen seen ay texte da daan yeete di gindee nit ñi di comprendre fi ngeen jëm mais actuellement nii série yi nga xamante ne nii ñoo fi am yow loo ci gis parce que xam nga su ma nee loo ci gis mooy du ñu am suivi maanaam du am àggalement du am sens gis nañ fi le 13 sens bi mu amoon gisoon nañ fi waa daaray Kocc bu ñu masaan teg ba bàyyi chaque mardi da ngay yàkkamti ñu teg long métrage daaray Kocc ba nga seetaan parce que ci texte ngeen daan dox lan moo tax ñu bëgg fee jëlee texte. xam nga série boo koy bind pour man sama gis-gis man bi la 13 bi may bind dama am commencement bi am fin bi léegi damay bind ci diggante bi rek ba fa fu ma neex ma yemale quoi la 13 bi ma koy bind mënoon naa bind ba jamono yu fekkee jamono yi la série am nii ba 100 épisodes mën naa ko bind d'accord mais série boo koy bind da nga koy bind ci benn façon da nga koy bind bu mu jeex tàkk di ko door a tourné déglu baax man sama gis-gis bokk laa ko wax te série kenn du ko tourné kenn du ko bind yéen ma ngeen bind ci film mais boo demee ba ci biir dafa am ñeneen ñu ci bokk di ko bind ànd ak yow comme ni américain yi noonu la ñuy def ko affaire yooyu film boo ko bind da nga koy bind mu jeex tàkk waaye di bind di tourné di xalaat la war def bii di ñëw xam nga moo indi problème film yi yëpp série yi est-ce que dégg nga lu baax maanaam di bind film jeudi bi di ñëw nga ni bii daal xaaral ma bind ko nii laa war a bindaat film boo koy bind da ko war a bind bu mu jeex tàkk doo war a présenté xam nga lu ma la wax baax da nga koy bind bu mu jeex tàkk série yëpp épisode bu mu jeex tàkk ngay door a tourné xam ne doo kale fenn waaye naan bi lii laa war def ak sponsor yi ñëw lii laa war def ak lii laa war a bindaat rek bii di ñëw lii laa war a bindaat kooku mooy indi erreur film yëpp dem ba xamatu foo jëm ni naan la doy na dafa ñaaw dégg nga wax bi dem ba xamatu foo jëm nit ñi naan la doy na dafa ñaaw te am na série léegi nga dégg waaye ñi yaa xam ne fu ñu jëm nan bàyyi waaye dafa ñaaw nga mujj de sànq wax nga wax ju am solo nee nga daan nga xaw a seetaan wiiri wiiri parce que ñooñu ay artistes lañ kon yéen artistes yi xam ngeen ni seen milieu bi am na ñu jàngul théâtre ñoo xam ne ñi ngi ko yàq. am na ñu mel na ñu dul soleil levant sax ma leen di xool des fois ak ñoom mbetteel dama koy xool sax ñu nga ñëw dama leen di xool affaire yooyu quoi mais dama la xamal ni tax mu dugg ci man bëgguma sa tur di cité ay tur bu tur ci kenn parce que xëy na sax man ñooñu miinante wuñu bu baax xëy na xamante naa ak ñoom nii mais suñu relation de mais nit ki bu defee lu baax wala mu kii lu baax da ngay apprécier quoi da ngay wax man loolu laa gëm man du ma ŋàñña mooy mën naa critiquer nag quoi mais du ma ŋàññ maa ngi koy wax ba ko démb si benn waaye bi muy interviewé rek ma ne ko li ma gën a neex si wiiri wiiri benn séquence bu ñuy wax ba ñuy annoncé Mbaye Doose ni ko yaag Soso yéen a bokk ndey Mbaye Doose jógee ba jaxasoo ba mbëkk il mu jaar si buntu mu mbëkk taabal ji si kanam non boobu daf
mais ñooñu dem nañ ba gars yi ñu doon critiquer parce que ñooñu demoon na ba benn instant. dafa kii woon dafa demoon ba benn instant dafa débordé woon gars yu bari naan wiiri kan la ñuy arrêté parce que ñoom tam seen suivi mooy loolu fin bi. kooku mooy li ma la wax sànq rek. nit ñi seetaan ñooy ku nekk sa gis-gis xëy na ñoom bu ñu ko waxeet ñoom xëy na dem ba sa biir ñoom gis nañ ko wala je ne sais pas xëy na nit ñi waxee xam nga nit ñi moom si réew mi dañuy wax rek quoi des fois dañuy wax rek wax sa xalaat a ngi fi wax sa gis-gis ngi fi yooyu quoi yooyu ay waxtaan la rek quoi mais daal day tax lu critique moom day tax vraiment nit gi defaru waaye waru si mer quoi waru si mer man nag nekk naa artiste boo xam ne bii du ma critiquer sama moromu artiste loolu dama la ŋàññe quoi mais am na droit nga defoo yoon man a suruq du ma tëgg si kii de publiquement de ñu ne man mais Marina mën na woon defee nii xam nga télévision wala réseaux sociaux nga ñëw di si critiquer nii